àllarba yem ak fanweeri fan ci weeru juillet. mbokk yi dal leen ak jàmm seen revue de presse ñu fas yéene leen a faram-pàcceel li nga xam ne moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. dañ koy dooree mbokk yi ak wàllu escroquerie ak fraude jëm nag ci mbër mi nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ginnaaw bi nga xamee ni moom doon na victime arnaque lu jëm ci 62 millions francs CFA. kii nga xam ne nag moom mooy mbër mii di Balla Gaye ginnaaw bi nga xamee ni dafa jënd ab terrain ci Kër Massar te ki ko jaayoon di wuyoo ci turu M Sey moom mais bi mu jaayee Balla Gaye kër gi ba noppi daf ko mujjee jaay keneen mu doon nag ñaar nit ñoo xam ne bokkul bu ñu sukkandikoo ci Seneweb ak Dakaractu. mbir moomee de moom la ñu relayé ci réseaux sociaux yi ba tax na M Sey mi nga xam ni moom moo def jëf ci mi ngi ci loxoy yoon. loolee sax tax ba xel dem ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu arnaque immobilier bi nga xam ni dafay viser toujours ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay personnalité publique. ba léegi mbokk yi ci faits divers yi dañuy wéyale ak mbiri Kocc Barma ginnaaw bi nga xamee ni yoon teg na loxo El Hadji Dé mi nga xam ne njort nañ ni moom complice am la ci jëf yi nga xam ne daan na ko def mu jëm nag ci wàllu wane ay film porno ak yi nga xam ne nag mbir yu ñaaw la te mu ci daan laaj xaalis. El Hadji Dé moom yoon mi ngi ko tegee loxo foofu ci aéroport bu Diass ginnaaw bi nga xamee ni dafa yoroon valise am ngir daw génn réew mi. scandale bi nag jëm ci wàllu chantage ak wàllu sextape doon na nag loo xam ni bàyyi nañ ko xel lool ci réseaux sociaux yi ba alimenté débat yi nag ci lu jëm ci wàllu cybercriminalité wala cybersécurité ak dérive yi nga xam ni dañ ciy nemmeeku ay nit ñu siiw lool. ci wàllu politique mbokk yi ñu wax ci li nga xam ne mooy tension bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir parti Pastef ginnaaw bi nga xamee ni coordination bi nekk ICAD ñoom dañoo bañ a dalal ki nga xam ne nag moom mooy Ngagne Demba Touré di coordonnateur bu jeunesse patriotique bu Sénégal te bu ñu sukkandikoo ci Sene News lay ñàkk dalal gi ñi dalal ki nga xam ne mooy Ngagne Demba Touré deful dara lu dul fésal ñàkk déggoo gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir parti Pastef xel dem nag ci li nga xam ne nag moom mooy ëllëgu mouvement bi. mbokk yi ci commune Saasum la ñuy wutali ca Njagañaaw ginnaaw bi nga xamee ne tension bi moom ma ngay wéy ci diggante waa dëkk ba ak ñi nga xam ne dañ fa bëggoon a exploiter benn carrière u basalte. loolee nag juróon coow ba am ay engins yoo xam ne jotoon nañ ko cee lakk ñu teg loxo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo def mbir moomee mu tolloon ci 20 nit ak ñeent. sukkandikoo ci Dakaractu ba tax na fi ne nii ñi ngi jéem a dox ay tànku jàmm seen diggante ñi ngi xaar nag nu muy mujjee. ci wàllu sport ci basket ñi nga xam ne nag ñooy gaynde yu jigéen ñi dañoo ñàkk seen diggante ak Uganda 3 poñ la leen Uganda rawee ginnaaw bi nga xamee ne am nañu 73 points Lions yi am 70 points ci li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu qualification bu Afro Basket 2025 bu ñu sukkandikoo ci Thiès Info nag défaite boobu Lions yi am pression bu mag la nar a doon seen kaw ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi wàcc seen match seen digganteeg Rwanda naka tey. loolee sax tax na ba amateur yépp di ci bàyyi xel. dañuy wéyale mbokk yi ak xibaaru bitim réew yi ci wàllu politique ginnaaw bi nga xamee ne Donald Trump annoncé na benn cessez-le-feu ci diggante Israël ak ki nga xam ne nag moom mooy Iran loolu nag mi ngi koy tàmbali naka tey suñu sukkandikoo ci Seneweb loolee nga xam ne moom mooy médiation boobu de ginnaaw fukki weer ak benn doon na li nga xam ne mooy alimenter débat géopolitique yi nga xam ne moo wër àdduna wërgal këpp. ci biir Afrique ancien président nigérien bii di Mohamed Buhari ginnaaw bi nga xamee ni yëgle nañu génnuk àddunaam ñi ko yëgle di IGFM loolee di ab xibaar bu nga xam ne yëngal na Afrique de l'Ouest ñii nga xam ne ñi ngi koy rendre hommage waaye ñeneen ñi moom seen xel ci lu mu dem mooy avenir politique gu Nigéria doon nag li nga xam ne moo gën a fes ci réseaux sociaux yi. ba léegi mbokk yi ci biir Afrique ñu wutale nag ci Afrique du Sud ginnaaw bi nga xamee ni procès tijjeeku na nag jëm ñag ci ñi nga xam ne ñu ngi leen doon duut baaraamu tuuma ci lu jëm ci wàllu massacre Lusukki bi nga xamee ni fukki nit ak juróom-ñett ñàkkoon nañ ci seen bakkan loolee nga xam ne moom procès bi moom tàmbali na suñu sukkandikoo ci All Africa mbir moomee nag tax na ba nga xam ni ñëpp ñi ngi koy bàyyi xel ci li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu sécurité waaye nag jëm nag ci sécurité Afrique du Sud. ca Manhattan mbokk yi Amérique soqantey bal yu metti lañ fa nemmeeku ci benn immeuble ba tax na 4 nit ñàkk ci seen bakkan dugguleet ci dëkk ba tax na nag xel dem nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu sécurité ñeel nag États-Unis d'Amérique bu ñu sukkandikoo ci Seneweb. ñu jeexalee ko mbokk yi ba léegi nag ci wàllu xibaaru bitim réew yi ak ca Gaza ginnaaw bi nga xamee nag mbir ya moom ma ngay wéy di gën a tar ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy déplacé ya nekk nag ab crise humanitaire bu jéggi dayoo
tax nag ba ay junniy nit yanu seen bagage ngir mucc ci li nga xam ne nag moom mooy bombardement yi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofa ca bërëb ya. bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ñoom askan woowee ñi ngi ñaan nag ndimbal ci ONG yi ak lépp luy aide humanitaire ci ni mu gën a gaawee ngir ñu jàppale leen ñu génn ci situation yooyee. mi ngi noonu mbokk yi kon lii lañ leen indiloon ci tënk jaajëfal leen bu baax ci ànd bi ak kóolute gi di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi ci beneen numéro jërë ngeen jëf.